asalaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi asalaamaaleykum yéen ñi di bégg seen émission doole xel comme d'habitude rek tey ñu ngi fii Sacré-Cœur Salle 2M Fitness tey dañoo fas yéene waxtaan ak suñu benn coach bu ñu naan coach Souhaibou. dañoo war a waxtaanee wàllu musculation plus particulièrement muscle fessier lan mooy muscle fessier ak muscle fessier lan lay jëriñ tey am nañu waxtaan bu yaatu boo xamante ne maa sama coach Souhaibou waxtaan bi ñu koy def si 4 axes gars yi let's go tey ñu xool nan la ñuy liggéeyee fessier ak lan mooy njëriñu fessier ak nan ngay def pour am muscle de fessier yu jaar yoon bu ko defee nga xam ne doo naan doom doo jël suppositoire doo jël dara loo xamante ne day def effet secondaire après gars yi let's go. waaw gars yi comme ni la koy waxoon kii mooy coach Souhaibou mu nekk coach boo xamante ne kenn dootu ko présenté ci émission doole xel léegi nag coach boo xamante ne yàgg na woon ay preuve am te jaar na ci émission doole xel coach ñu ngi lay nuyu ñu baal nga présenté wu. waaw sëñ Fallou maa ngi lay ziar di nuyu ñëpp ñi seetaan à travers émission doole xel. je pense que bi mooy sunu deuxième numéro. La fois passée on avait parlé des muscles biceps et triceps. ok maintenant aujourd'hui on va aborder les muscles fessiers. ok comment les travailler ak yan muscles ñoo ko composé. daf lay jox benn mental de fer. daf lay jox assurance sa bopp. day tax daal c'est-à-dire amul dara lu mu bàyyi ci bienfait. donc maa ngi invité ñëpp ñu ñuy seetaan. à travers doole ak xel. ñu pratiquer sport gën ko bëgg gën a xam njëriñam parce que y a que du bien. mais coach instant yii nii coach yi bëri na salle yi bëri na mais est-ce que coach de qualité est-ce que bëri na Sénégal. bon je dis pas que coach de qualité bëriwul Sénégal. mais ku si nekk dafa am c'est-à-dire sa domaine de compétence. ok c'est-à-dire préparateur physique bi. dafa am domaine de compétence am. coach en musculation dafa am domaine de compétence am. ok c'est-à-dire coach yi dafa am ku si nekk c'est-à-dire sa domaine de compétence quoi. ok léegi nag waroo bàyyi sa domaine de compétence. bëgg a dugg ci beneen domaine boo xamante ni maîtriser wu ko quoi. ok c'est-à-dire humilité foofu la commencé c'est-à-dire bi la laajee loo xamante ni du sa domaine. nga am courage que ni xam ne lii kat xamuma ko. waaw coach loolu am na solo. mais coach tey dañuy dugg carrément suñu sujet tey dañoo bëgg ñu waxtaanee wàllu muscle fessier lan mooy muscle fessier ak muscle fessier yan njëriñ la am est-ce que góor war na liggéey muscle fessier est-ce que jigéen war na ko liggéey ak nan lañ koy liggéeyee te loolu laa bëgg ñu waxtaanee carrément. yaa ngi dugg domaine boo xamante ni peut-être dina soxla suñu sœurs yi. parce que vraiment ñoom ñëpp instant yi bëgg nañ am forme boo xamante ni bu doy waar lay doon bu rafet lay doon. te donc loolu li la ko mën a may aussi mën nga dem salle di entraîner parce que sport li ma lay wax rek bàyyiwul dara. tey jii ki bëgg travailler ses poitrines. mën na ko travailler à travers le sport. ki bëgg a travailler son dos mën na ko travailler à travers le sport c'est-à-dire objectif boo mën a am mën nga ko am à travers le sport. maintenant nag comme sujet bi nga dugg foofu noonu ci la ñuy xool course mooy les muscles du fessier. c'est-à-dire yan muscles ñoo ko composé. ak yan exercice moo gën a adéquat pour mën a développer say fesses. tout à l'heure aussi laaj nga ma que ba xam góor war na mën a travailler fesses wala ba xam jigéen war na mën a travailler fesses. c'est-à-dire sport amul dara loo war a bàyyi. ok c'est-à-dire waroo bàyyi dara que ce soit nga nekk góor que ce soit nga nekk jigéen. c'est-à-dire aussi góor gi la moo tax mu war a mën a travailler ay fesam. parce que mënoo travailler les jambes sans solliciter les muscles fessiers. ok donc ku góor gi amul benn lu ko war a mën a déranger pour mu travailler les muscles fessiers. ok alors maintenant tout à l'heure je vous ai dit que les muscles fessiers am na 3 muscles yu ko composé. mooy le grand fessier le petit et le moyen fessier. maintenant lii laa doon wax tout à l'heure grand fessier bi c'est le muscle composant c'est-à-dire muscle bi nii moom moo c'est-à-dire bu ñu nee boo tourné rek muscle bi moo gën a nekk muscle bu gën a imposant au niveau des fesses. maanaam moo gën a rëy. moom moo gën a rëy fesse moom mooy grand fessier. donc le petit fessier est là vous avez compris le moyen fessier donc l'ensemble moom mooy les muscles du fesse. c'est-à-dire anatomiquement muscle fessier loolu la ko composé. le grand fessier le moyen fessier et le petit fessier. donc l'ensemble la ñuy wooyee anatomiquement la ñuy wooyee les muscles du fesse. ok maintenant on va aller dans la phase pratique yan exercice la ñuy def pour mën a développer les muscles fessiers. donc on va aller directement dans la phase pratique. ok maintenant dañu leen di wan 2 exercices yoo xamante ni. benn bi c'est un exercice à forte tension de contraction. beneen exercice bi à forte tension d'étirement. c'est-à-dire n'importe quel exercice booy def n'importe quel groupe musculaire booy travailler.
da nga war a xam exactement ban exercice ngay def. Parce que y a des exercices à forte tension de contraction. Et les exercices à forte tension d'étirement. Tu as compris. Maintenant exercice bi ñu def fii ça s'appelle RDL. Ouais, RDL ça travaille. Tends les jambes, ok, tends les jambes, tends les jambes, ok. Maintenant, RDL jambes tendues, ça sollicite les fesses et les ischios. Maintenant, comme aujourd'hui, nous travaillons les muscles fessiers, on va isoler les fessiers et on travaille carrément le grand. On va isoler les ischios et on met l'accent exactement sur le grand fessier. Maintenant, plus légèrement les jambes, ok, d'accord. Maintenant ici, la tension vient au niveau du grand fessier. Allez, lève-toi. Allez, fais l'exercice normal, on y va. Ok, puis. D'accord. La tension vient ici au niveau des fesses. Non, c'est pas la peine d'accélérer l'exercice. Parce que l'exercice, c'est-à-dire que le la tension au niveau du muscle. Soxla woo ngay def mouvement bi mu gaaw. Li gën a am solo mooy faire de sorte que dina am temps. Donc c'est pas la peine ngay précipiter mouvement bi. Prends ton temps nga def mouvement bi normal pour mën a avoir des résultats bu satisfaisants. Bon, on va faire les fentes. On va faire les fentes. Les fentes sont vraiment efficaces pour travailler les muscles fessiers. Amul exercice beaucoup pour développer les fesses. C'est-à-dire aussi li ñu war a comprendre mooy chaque groupe musculaire boo koy travaille il y a des muscles secondaires yooyu sollicités. Par exemple quand on fait les fentes, bien vrai qu'on travaille les fesses, mais aussi on va solliciter les quadriceps. C'est-à-dire muscle pour nga ko isoler ko carrément c'est tout un problème. J'ai pas dit que mënul nekk mais c'est tout un problème. Benn groupe musculaire boo koy travailler di nga am ay muscles secondaires yooyu sollicité. waaw amul benn exercice bu bëri nga mën a def saal mën nga ko def sa kër. Très bien, ok, c'est bon. C'est-à-dire comme temps bi bëriwul. dañoo newoon nañ def 2 exercices rek pour donner exemple. Mais am na un exercice yoo xamante ni bon ça sollicite le grand fessier, le petit et le moyen fessier. Donc faut pas focaliser aussi ci ñaari exercices yi. Faut ngay varier aussi ce programme d'entraînement pour mën a am ay résultats boo xamante ni c'est vraiment satisfaisant. xam na ñoo xam ne dañuy figuru récemment nag gis nañu fi ay jigéen ñoo xamante ne seen taate ñoo infecté ba dañoo mujjee def opération léegi lan ngay wax jigéen ñooñu. Bon dinaa leen lancer un message parce que ñoom ñëpp vraiment forme lañ bëgg. te ku si nekk foog na ni boo deful suppositoire wala naanoo sirop du am forme bi nga bëgg. Alors que ñi ñaa ngi dem ci salle yi di def sport di am forme bu ñu bëgg donc suñu cobaye bi exemple la si. Elle a une très bonne forme te du jël ay sirop deful suppositoire donc sport amul lu mu mënul te yooyu noonu y a trop de risques. yooyu compris bon lim la mën a jural ci wàllu. ci yaram bëri na quoi te wàllu santé. Donc jigéen ñi affaire bi solution bi du foofu noonu solution bi ci salle yi la. Vous avez compris mën ngeen am forme bi nga bëgg te doo leen jël benn suppo doo leen jël benn sirop. Vous avez compris te loolu noonu y a beaucoup de risques yoo xamante ni médecins yi ñu ngi ciy wax. D'ailleurs maa ngi ci doon waxtaan ak sama benn copain médecin ñu koy wax docteur Thioune. Xam naa dinaa la mettre en rapport ak moom. nga dem jël ko émission spéciale. pour mu expliquer la. yooyu noonu yan effet négatif la mën a def sa wér-gu-yaram. waxtaan nañ ci la fois passée mais am na lu ma ci wax man benn laa ci retenir mooy d'après xam nga day dem ba sa hormones yi
yow en tant que jigéen day dem ba am dérèglement des hormones maintenant dérèglement des hormones yooyu noonu mën na dem ba indi la problème ci waaru jur doom. vous avez compris donc loolu ay risques yoo xamante ni la vraiment kenn mënu ko mesurer. donc vraiment maa ngi invité jigéen ñi après j'avais appelé Jennifer notre cobaye là Jennifer. Elle va lancer un message pour parler aux filles qui. C'était bien. Disons que je suis habituée, donc elle a dit que c'était pas facile. Oui, j'ai eu des résultats au bout d'un moment parce que je suis, disons, assidue. Donc quand tu travailles dur, il y a forcément les résultats. Franchement, je vous le conseille pas parce que tout acte a des conséquences et des trucs chimiques. Forcément pas maintenant, mais au bout d'un moment, vous allez recevoir les conséquences. Et faut aller à la salle, travailler dur. C'est vrai qu'aller à la salle, c'est pas facile. Enfin, suer comme je suis là maintenant, c'est pas facile, mais persévérer, travailler dur et vous allez voir les résultats. Oui. da ngay gis tamit ay jigéen ñoo xam ne dañ naan man ni diw laa bëgg a toll ni diw laa bëgg a toll xam na tamit yàlla ku nekk yàlla laa may am na jigéen ñoo xam ne dañoo am prédisposition naturelle loolu tamit boo xale jigéen ñi xam ko ku nekk yàlla da laa may. c'est-à-dire man dama naan erreur boobu noonu moom moo gën a rëy ci erreur bi nit ñi di def. c'est-à-dire da ngay suivre kenn Instagram di gis forme bi mu am di gis exercice yu muy def après nga ni yow tu vas reprendre les mêmes exercices pour avoir la même forme. Alors que dafa am lu ñuy woowee métabolisme ak génétique c'est-à-dire nit ku nekk ak métabolisme am ak c'est-à-dire nit ki nekk ak génétique am quoi nit ki peut-être forme bi mu am mën na dafa am aspect boo xamante ni c'est un aspect naturel. Tu as compris donc même exercice yi boo ko doon def tu peux pas avoir la même forme. Maintenant nag ku si nekk dafa am vitesse de progression yow da nga war a suivre sa vitesse de progression bañ a gis nit ki par exemple nga koy suivre Instagram wala sur les réseaux nga ni kii am na tel résultat am na benn forme bi je vais reprendre ces mêmes exercices pour avoir la même forme loolu erreur la parce que dafa am lu ñu woowee c'est-à-dire nit ku nekk dafa am sa stockage de gras fi mu gën a accentué wu. dafa am jigéen ñoo xamante ni même bu ñu deful sport seen stockage de gras ça se trouve au niveau des fesses. Tu as compris ak benn morphologie bu avantageuse génétique avantageuse maintenant si toutes les conditions sont réunies c'est-à-dire mën nga am ay fesses boo xamante ni même boo deful sport da nga am ay fesses boo xamante ni c'est vraiment chouette c'est vraiment joli mais ça n'a rien à voir avec le sport. Donc loolu mooy erreur bu ëpp yi jigéen ñi di def dañuy gis benn nit ki benn influenceur wala dara mu am benn par exemple benn morphologie alors que kooku noonu li mu def ça n'a rien à voir avec le sport am na peut-être am na benn morphologie bu avantageux génétique avantageux ak stockage de gras avantageux. Donc loolu moom vraiment ñoo ngi c'est une grosse erreur quoi. mais coach yi xam naa ne instant yi ñu ngi si càppandaw bi yegg nañ si suñu fin émission sans di leen wax ne ne salle bi mi ngi tudd 2M Fitness salle bi mi ngi nekk Sacré-Cœur salle bi dañuy def ay cours de natation coach dañuy def ay séances de hijama salle bi day ubbi de 6h à 22h képp ku bëgg renseignement wala information boo bëgg si salle bi nii da ngay ñëw si 77 707 63 20 boo woowee di nga jot Ibrahima Sané bépp renseignement boo bëgg si salle bi rek xam nga dinañ la ko jox salle bi yaatu na salle bi set na en plus salle bi bëriwul ay nit quoi am na ay maris yu mool am na ay coach yu mool salle bi moom maa ngi koy conseillé bépp sportif des fois dañu fi ñëw di fi jaar ndax salle bu mool la dañuy def hijama te hijama am na solo trop si entraînement boo entraîné ba sonn boo ñëwee dañuy defar ay séances de massage yoo xamante ne nii maanaam sa yaram bi day delluwaat ni zéro coach ñu ngi suñu càppaandaw émission bi lan ngay tàggatoo. Bon ça a été un plaisir comme toujours vraiment yow moom suñu waxtaan chaque jour xam-xam lay doon en plus du doy quoi. Donc ça a été un plaisir de répondre à cette invitation. Je remercie aussi notre cobaye Jennifer d'avoir répondu à cette invitation. Donc ça a été un plaisir de lancer un message nit ñi nañ gën a privilégier sport bi amul lu ko gën donc feebar yi bëri na hypertension yi diabétique yi te loolu yëpp sport mooy solution bi donc voilà quoi. waaw gars yi kon di ngeen xool coach bu la comme ni nga koy xamee dégg ngeen xam-xam bi coach bu am xam-xam la en même temps day def personal training en même temps dafa yor saalam képp ku soxla contact coach bu rek da ngay def 77 209 90 30 numéro coach bu 209 90 30 lépp loo bëgg si wàllum sport rek boo ñëwee moom dina la yaatal am na si xam-xam en même temps day jaay matériel sportif ku nekk coach bu mag coach bu am xam-xam waaw man maa la ko wax képp ku ko topp moom di nga am résultat yi.
les gars yi tey li leen indiloo seen émission doole xel di leen wax encore une fois dañuy jàngale rek maanaam muscle fessier ni ñu koy entraîné bépp xale bu jigéen boo xamante ne nii tamit xam nga yaa ngi jël ay suppositoire wala yaa ngi jël ay piqûre wala yaa ngi fay ay millions di voyager pour ñu defaral la ay chirurgie xam ngeen ne jaratu ko ak position bi boo ñëwee dina teg si ak entraîné la ba nga am ay muscle fessier yu rafet ba pare doo am benn effet secondaire te gars yi lii la woon seen émission doole xel di siyaar sama doom ne Cheikh Omar Kébé di siyaar El Hadj mi nekk si caméra bi ak montage bi di siyaar gars yi am aw peace